أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله ونبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اصطفى mbokki jullit yi mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyub lislaam bi di ziyaara ñëpp di leen baalu xaq tey ñaan yàlla mu boole ñu baal di ndokkel mbokk yi demoon Makka ren ba ñibbisi ak jàmm tey ñaan sunu borom mu nangul leen nangu seen xaj nangu seen umra nangu seeni ñaan ña fa des yàlla na yàlla jéggal leen te nangul leen seen xaj kawel seen daraja ca këru yërmandem ga. ginnaaw loolu ngir tontu laaj yi fi rot tey dañuy tàmbalee ci laaju sëriñ Baara Mbay bii ñaar ñi àndoon di tukki waajur ak doom ñoom ñaar ñëpp bokk faatu waaye waajur wi moo njëkk faatu diir bu gàtt doom ji faatu ndax dana ko donn. laaj bi jërul tënk ci tukki moom daal ñaari jullit yoo xam ne waajur ak doom la waajur wi faatu na doonte benn minute la wala lu ko matul doom ji faatu bu ñuy miraas doom ji daa am xaq donn waajuram woowu njëkk koo faatu. ñaari way donnante daal buñ àndoon faatu xamuñu ku njëkk faatu ak ku mujj faatu wala ñoo ànd faatu ci benn waxtu donnante dootu mën a am seen diggante ndax xamuñ ku njëkk ku mujj waaye comme am na ku njëkk faatu ak jiitu ga lu mu gàtt-gàtt lu mu néew néew rek ka mujj faatu da koy donn moom nag loola mu donn dañ koy booleeg jeneen alal jim fi bàyyi ña ko war a donn ko bu dee ko xam man miraas buntab li ñuy tuddee al munafaqa ci benn miraas mi rek mën na cee miraas ñaar ñëpp waaye la muy miraas ñaar ñëpp it nag kii mujj faatu lam donn ca ku njëkk ka rek la koy miraas ci anam googu jeneen alal ji mu fi bàyyi bu noppee ñu miraas ko ba way donn ya ku ci ne jot xàqam ala kulli xaalin daal way jur woowu nga xam ne njëkk naa jiitu doomam doom ji da ko war a donn wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Mbay Njaay imaam boo xam ne buy jàng alquran day yàq ci fatiha wala ci saar wi ndax julli ci ginnaawam dana wér. yàq ci alquran day am na yàq yu rëy li jàngalekat yi tuddee laxnun jali yàq bu feeñ bu fés buy soppi maanaaya wala sax muy yóbbee baat ba dootul am maanaa julli ci gannaaw ku mel noonu du wér kooku wërta jiite julli kooku farataam mooy nañ koy jiite te na góorgóorlu jàngi ba man alquran di wér ju mën a jullee. bu dee yàq yu nëbb nag yu woyof ni ki daa xarañewut lool yenn xaraf yi fa mu war a génnee yu mel noonu yàq yoo xam ne du soppi maanaaya du am jeexit gu am solo ca baat ba loolu moom luñ jéggale la ànd ak nag li feeg am nañ ku mën a jàng-jàng mu wér mu àndul ak benn yàq kooku lañ war a jiital wallahu a'lam. laaj bi ci topp koo xam ne fii muy liggéeyee waxtu tàkkusaan da koy fekk muy liggéey maanaam 5 heures la ñuy noddu tàkkusaan moom 6 heures lay wàcc bu wàccee di julli takkusaan ndax day yéene moxtaar wala daruri. moxtaar ak daruri du lu ñuy yéene ci julli kii julli ci moxtaar ak kii julli ci daruri day fas yéene julli rek day fas yéene julli takkusaan bu moxtaar ak daruri yépp jeexee nag ci lay fas yéene fay waaye julli ci muxtaar ak julli ci daruri yépp waxtu la doonte luñ tànnal luñ digle la mooy muxtaar ma feeg ngànt amul ci lañ war a julli
bu gànt amee mu julli ci daruur yi nag amul bàkkaar ngir ngànt li waaye bu tayee julli ci daruur yi te mënoon a julli ci moxtaar loolu bàkkaar la ànd ak julli na ci waxtu wi amul benn yéene buy tàqale julli ci moxtaar ak julli ci daruur yi waaw moxtaaru tàkkusaan it kenn ku nekk fa nga nekk mën nga koo xam ndax tàkkusaan moom mi ngi jot saa boo xamee ne ker gu ne tolloo na ak borom takk ndeer bu ne tolloo na ak borom bu demee ba takk ndeer bu ne mat boromam ñaari yoon nag foofu la moxtaar ma yem foofu boo xoolee sa montre waxtu wa muy tombeel rek mu wóoru ne kon fii la moxtaaram tàkkusaan jeexee li ci des daruri la ba jant so laaj bi ci topp sëriñ Ngañ Géy ndax ab moodu julli jumaa da koo war ab moodu bu dee mooy ku tukki di dund ci beneen réew bu bokkul ak réew ba mu dëkk nekk fa di liggéey di fa def ay weer wala ay at kay jumaa da koy war bu dee jumaa am na fa sart yi tax jumaa war ab jullit dajee ci moom kooku moo ki nekk fi mu dëkk ñooyam bu wéradiwul te góor la gor la jumaa ja soriwul ko lool julli jumaa da koy war bu dee dëkk bi mu nekk amul jumaa nag waaye am na beneen dëkk bu ko jege bu ko am diggante bi ëppul 4 kilomètres jëm juróom ba tey day julli ci jumaa waaye bu ëppee loolu nag jumaa ja tënkatu ko waru ko kon daal amul fii benn àtt rek buy wuutalee moodu ku dul moodu jullit bi ngant yi tax mu bañ a julli ci jumaa yenn ngant yi la fii mu dëkk daa amul jumaa beneen dëkk la jumaa nekk te sori na ko lu ëpp 3 mille ci nattale day mat ay 4 kilomètres ak genn wala jëm juróom wala daa wéradi wala am na gàllankoor ba mënta dem moo xam yoon yu baaxul wala yoon wu wóorul wala ay taw yu métteeg yu mel noonu feeg ngant yooyu amul daal moom moo ki nekk ci dëkk ba mu dëkk ñooyam bu jumaa jotee daa war a julli ji jumaa wallahu aalam laaj yi ci topp sëriñ Ibrahima Diané dafa bëgg ñu leeralal ko programme mu am njàng maanaam kii bëgg xam-xam daal yan téere la war a jàng yan la ca war a teg ak yu mel noonu bu fekkee loolu la du jàppandi fii xëy na buñ jokkoowaatee wala beneen jotaay bu gën a yaatu insha allahu ñu leeral ko waaye bokkul ci fatawaay bi ci topp it muy Serigne Fallou Diagne laaj boobu di laaj ndax am moodu julli jumaa da koy war wala déet boobu tontu nañ ci léegi boo delloo ci bi ci kaw rek moom lañ doon tontu. ñetteel bi Serigne Diop ban xasida la Serigne Touba bind tënkee ko aaya alquran buy wax ci melaw ak dañu war koo jàng nawet boobu man xawuma ko wallahu a'lam. laaj yi ci topp Cheikh Mbacke Coy benn bi mooy sharika ay nit boole seen alal di liggéey ngir buñ amee bénéfice séddoo waaw loolu dana dagan bu dee xam nañ kenn ku nekk ñaata la joxe ca capital ba bu bénéfice ba ñëwee it mu am lu toll ni lam bokke woon ca capital ba waaw maanaam bu doon ñaar la ku ci ne joxe benn ñoo tolloo luñ joxe bu bénéfice ñëwee dañ koy séddoo ci digg ba ndax ku ci ne yaa moom genn wàllu capital ba waaye bu dee kii daa joxe ñaar kii joxe benn nit bu bénéfice ñëwee noonu lañ koy séddooyee dañ koy def ñetti xaaj borom ñaari jël ñaari borom benn jël benn. bu dee sharika boo xam ne it bañ boolee xaalis ba kenn ki moo féete woo liggéey ba waxtaan nañ ba juboo buñ séddooyee bénéfice ba liggéeykat bi it lañ ko war a fay lay xàqam loola day génn mu booleeg wàllam ca bénéfice ba loola it lu dagan la na doon jëflante gu leer rek goo xam ne ñu ko seq waxtaan nañ ba juboo ci mbir ma xam na muy doxee. beneen bi mooy place bi mel nii xam ne aw nit a ko bokk kii fi nekk di jaay marchandise mi lañ ko jaayloo mu bokk ca pegg ba yeneen marchandise bu boppam di ko jaay nga xam ne loola moom lu fa ñor rek moom la ñoral lu mu fa jaay lu mu fa am ci bénéfice rek moo ko moom bokkul ci liggéey bi bokkul ci li ñuy séddoo ndax loolu dana dagal loolu da kii def loolu da ciy waxtaan ak ñam ko seqal ay jullit bu ñuy jëflante daal lépp daa war a leer te jub
moo tax bu waxtaanee ak ñam bokkal ne place bi kat nangam la ñuy jaay waaye dama bëgg a wut nangam di ko jaay te sama yëfi bopp lay doon ñu nangul ko loola dara nekkut bi bu leen ko waxee ñu ne ko déet loolu du mën a nekk day yàq liggéey loolu dañ lay gàllankoor ñu xam ne loola du mën a nekk bu ko bëggee def cig nëbbu wala cig jalgate bu waa ma ngay def lu xaraam kon daal loolu moom ñoom ñi ko seq ñoo ciy waxtaan ba jubóo rek buñ ci jubóoyee alhamdulilah. laaj bi si topp Serigne Moustapha Diané kuréel bi ñuy wax alqadriya ñooy ñan. waaw loolu am njàng la mu yaatu waaye ci gàttal daal pas-pas la boo xam ne lam fësee ràññee kooko mooy ñoom dañoo weddi dogalab yàlla jàpp ne yii xew dara yàlla nekkut ci mbindeefee def lépp jàkkaarloog beneen pas-pas beneen kuréel muy al jabriya yoo xam ne yépp ay pas-pas yi njuumte la wallahu aalam. laaj bi ci topp Oustaz Ibrahim Mbaye alhamdulilah maanaam ki yar ak jur wut ab kalbu ab dawkat ab xaj ngir mu di ko dimbale ci garde sàmm jur gi boole koog moom bu bëccëgee day yeewu ab xajam bu guddee mu yeewi ko ngir na mën a garde kër gi jur yi rawatina. waaw yar xaj bu mel noonu day dara nekkut ci lu dagan la lislaam bi mu teree yar ab xaj dañ caa sette xaj boo xam ne borom da koy yar ngir na ko sàmmal ak juram moo xam jur gu ñuy sàmm ci àll bi la wala jur gi nekk ci kër gi xaj bi mooy garde wala sax xaj boo xam ne borom da koy jëfandikoo ngir mu di ko sàmm gardel di ko wattul ab toolam wala koo xam ne ci rëbb lay dund xaj bee koy dimbale ci rëbb mi ak yu mel noonu nga xam ne xaj bi dañ koo soxlawoo daa am fu am solo fu mu féete loola lu dagan la ànd ak li muy dagan it nag xaj mutlaxan rek moom bu xabee ci am ndox waxuñu aw ñam xaj bi lekk ci bool bu am ñam taxul ñu war a raxas bool ba juróom-ñaari yoon waaye xab dugal aw làmmiñam yëngal ko ci biir am ndox loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ndab loolu nañu ko raxas juróom-ñaari yoon bu dee ndab li soxla nañ ko bëgg nañ koo jëfandikoo waat waaye bu dee ndab loo amul benn njëriñ dañ koy sànni wala ndab loo xam ne kenn du ko jëfandikoo ci dara xaj ba rek lañ ko tegal di ko ci defal ndox jaru ko kon ndab liñ jubloo jëfandikoo waat moo tax ñuy wax na fekk it xaj bi da cee xab ci ndox waxuñu bu dee aw ñam la waxuñu bu ci dugalee tànkam wala ab geenam wala leneen na dugal aw làmmiñam yëngal ci biir ndox mi te xaj ñaare buy naan noonu lay def ndab loolu moom nañ ko raxas juróom-ñaari yoon ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam dem na ba wane ne lu mel noonu bu amee li féeg raxasuñ juróom-ñaari yoon rek am na ay jeexit microbe yu bàyyeekoo ca xaj bi des ca ndab la mën naa jur yeneen jàngoroog yu ni mel xadis yi jàngale lii it am na yu ca yokku benn ci juróom-ñaar yi nañ ko raxas ak suuf moo xam bu njëkk ba wala bu mujj ba wala benn daal waaye raxas ak suuf googu moom dafa mel ni lu dugg ci xadis bi ci ànd ak jafe-jafe ci ay wuute ndax bu njëkk ba lay doon ak bu mujj ba ak moo tax imaam Malik nañ raxas ndab li juróom-ñaari yoon doonte benn àndut ci ak suuf loolu mooy ndigal li wallahu a'lam. laaj bi ci topp Sëriñ Fàllu Jaañ ndax dana dagan weccoo nen ak ginaar joxe ay nen ñu jox la ginaar jëndee ganaar nen tontu li mooy waaw moo xam nen yu muy jëfandikoo la wala nen yu mu bëgg ñu tocc am doom la boroom xam-xam yi nag ci masala mi dañ ci indi ak tàqale bu dee ginaar giñ ko jox pour mu joxe nen yi ganaar gi ci boppam daa ëmb ay nen am ñu wax ne bu boobaa du dagan ngir day weccoo nen ak nen boo xam ne ma nga ca biir ba juddoogul maanaam di ko yégal ci masala mu mel ni bay'ul laxmi bil xayawaan min jinsi
weccoo ndawal ak xayawaan boo xam ne moom mi ngi dund. waaye bu dul loolu daal moom ay ginaar la bëgg, ki koy jox ginaar yi ay nen la bëgg, juboo nañ ci na ko jox nangami nen mu jox ko ginaar, njaay moomu njaay la mu wér, amut lu koy xaraamal wala lu koy dugal ci bunti riba yi nga xam ne sharia da koy tere wala bunti xarar yi. lañ juboo rek ñu jaayante ci anam googu lu dagan la, wallahu aalam. laaj bi ci topp sëriñ Mouhamad Mbaw ca Dagg Samb, ñu ngi lay nuyu di ziara sëriñ Cheikh Mbaw ak waa Dagg Samb yépp. ndax azaka danañ ko jox ci tabax dara? tontu li mooy kenn du génne azaka di ko tabaxee dara. maanaam ko azaka war mu génne azaka gi ne damay tabax daara wala damay tabax école wala jàkk wala barabu fajukaay wala ab teen ak yu baax yooyu dama koy def ci sama azaka, loolu kenn sañu ko. loolu ku ko bëgg a def da koy def ci alali boppam. azaka ji nga xam ne xaq yàlla la nag mu joxe ko fa yàlla wax ne nañ ko fa joxe, muy juróom-ñett ñu alquran tudd ba mat. ka nga jox azaka ja nag moo xam ab faqir la wala ab miskin la wala amil ala zakat la ba juróom-ñett ñu mat, bu koy dépassé ci di ko tabaxee dara loola aw yiw la. waaw kon jox azaka ku ko yeeyoo mu def ko ci tabax daara wala leneen, loola aw yiw la, dara nekkut ci, lu baax la, wallahu aalam. laaj bi ci topp sëriñ Xaadim Njaay ca Kër Malik, ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokk yi nekk foofu yëpp di leen ziyaara. laaj bi mooy aji tukki ji nga xam ne tisbaar jot na, mi ngi waaj a war a tukki, ndax day julli tisbaar julliwaale tàkkusaan comme noonu mu defee ko, wala ndax noonu mu def mooy julli tisbaar tàkkusaan door dem baax na, wala daa war a julliwaat tàkkusaan bi? waaw bu dee ba muy yegg fa mu jëm day fekk timis jot mooy muxtaar ak daruri yu tàkkusaan yëpp jeex na, kon day noonu mu def rek mooy li jub, mooy na julli tisbaar julli tàkkusaan door a dem. bu dee nag fa mu jëm soriwul, am na waruwaay bu baax, dana yegg balaa muxtaaru tàkkusaan bi jeex, sañu ko. bu dee balaa muy yegg dana fekk muxtaaru tàkkusaan jeexagul, kon tisbaar doon mu lay julli, bu yeggee julli tàkkusaan ci biir waxtoom muxtaar mi. bu dee nag day yegg fekk jant soogul waaye na ngay waaja soo, maanaam ci biir daruri yu tàkkusaan la yegg, kon dañ koy tànnloo. bu ko neexee mu def noonu julli tisbaar julli waale tàkkusaan door a dem, bu ko neexee it julli tisbaar rek, bu yeggee julli tàkkusaan ci biir am daruri yoo. kon ñetti xaal yooyu rek moo nekk ci mbokk moomu. bu xamee ban waxtu la yegg fa mu jëm daal, bu dee timis la moom noonu mu def rek la war a def. bu dee timis jege na waaye jotagul ba tey baax na, noonu mu def baax na. waaye bu dee ci biir waxtaaru tàkkusaan ba muy yegg fekk na waxtu tàkkusaan jeexagul, kon day julli tisbaar rek, bu yeggee julli tàkkusaan. loolu mooy àtte ci tontu boobu ci ngiru imam Malik radiallahu anhu wa arda. laaj bi ci topp sëriñ Abdul Ahad Gueye, borom kër gi faatu bay fi ay doom yi bëgg koo miraas tax ñu jaay kër ga ngir mën koo miraas, waaye biñ ko jaayee ka ca mag di taaw ba ab liggéeyam doxul, mu jël njëgg dem jënd ci ay marchandise di ca commerce, wax leen ne mënta indi xaalis bi léegi ngir xat-xat yi wala ngir liggéey bi wala ngir nangam, waaye daal ma nga cay liggéey ba jëmmi jamono mu door a indi xaalis bi. ndax day indiwaale bénéfice bi wala xaalis ba rek la ñuy miraas? li ñuy njëkk leeral fii mooy mag jooju day loolu mu def ak jalgati la, ak tooñ la, lekk alali jirim la, bàkkaar bu rëy rëy la ci kabaa'ir yi, bàkkaar yu mag yi xalak doomu aadama àddina ak alaaxira ci la bokk. yàlla wax na ci alquran, ñii lekk alali jirim ci tooñ na leen wóor ne safara la ñuy lekk ci seen biir. maanaam buñ dee alal jooju ñu lekkoon ci tooñ da leen di yóbbee am mbugal, da leen di yóbbee dugg safara. waaw bu dee rakkam yooyu mu bokkal miraas mi am na ci ñoo xam ne kàllafeeguñu ay jirim lañ,
bu dee ñoom ñëpp ay mukallaf lañ it du doon lekk alalu jirim waaye ba tey jalgati la tooñ la lu mu bokk ak ay mbokkam mu jagoo ko mel moom di ca liggéey ala kulli xaalin tooñ la jaadu woon rek mooy biñ jaayee kër ga ñim seqal ndono li bëgg nañoo jot seen wàlla na bàyyi yam jàpp indi xaalis ba ñu miraas ko ku ne jot xaqam wala bu ci bëggee liggéey bu ci bëggee def leneen bëgg koo leb ak yu mel noonu na ci waxtaan ak ñoom wala bañ ko miraasee ba noppi sax ku ci ne la nga am nga jël ko lebal ko juboo ci ak moom du ca am benn bakkaar tooñ du ca am waaye lii mu def daal sa dëgg-dëgg jalgati la te nim feeñee ci biir laaj bi it mel na ni wax lu dul dëgg feeñ na ci te bakkaar loolu mooy mbiram jërul xeeb day xëcc yeneen nit saa buy def lu bon rek na ko wóor ne lu bon lii muy def ma ngay xëcc yeneen yu bon di indi comme safaan ba kuy def lu baax it yu baax ya dañuy xëcc seeni moroom ba dajee bari sakkan léegi nag buy indi lim jëloon te moomu ko loolu lay indi njëgu kër ga nam toll daal loolu la ñuy miraas bénéfice am boobu bénéfice am la capital ba mu jëloon bokk ko ay mbokkam moom la war a indi ñu miraas ko ànd ak nag tooñ na leen war na ko mu tuub jéggulu yàlla waaye jéggulu baalu xaq mbokkam yooyu mu jëflanteel ci anam googu bu lislaam doon àtte it lu mel nii bu demee ca tribunal ba faw danañ ko teg ay daan maanaam danañ teel a teg loxoom danañ teel a téye ab loxoom ba jalgati googu mu bëgg a def du ko def wala bu ko defee daañ ko teg ay daan yoo xam dana ko jàjji ëllëg dootu def lu ni mel keneen ko bëggoon def it dana ca ragalee ba dootu ko def bu dee ko am jom la wallahu a'lam